Mazal TV. Hi guys, I'm glad again to be in front of you. Today we're going to learn some idioms. If you say idioms, it's some expressions that we use in English but we may not find in other languages. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat di jaajëf bu baax a baax ci topp ngeen ñu topp. Mbégte lañu am ak kontaante dalal leen fi ci chaîne YouTube notre TV. Muy suñu cours anglais. Tey idiome lañuy jàng. Bu ñëwee idiome mooy ay expression yoo xam ni ay baat yoo xam ni dañuy dajale mais boo demee ci yenn langues yi doo leen fa fekk. Yii nag yenn expression la yoo xam ni ñoo lay may nga mën a wax yooyu de mot wala yooyu de phrase ci anglais te doo sonn kon nag ay expression yooyu jàpp la. Balaa ñoo commencé daa am benn mot bu leen laaj ni ñu koy wax ci anglais nen wala œuf laa bëgg ngeen wax ma ni ñu koy wax ci anglais bu leen ko xamul bu cours bi di jeex dinañ leen jox réponse bi mais ñuy xaar seen commentaire ci suuf. Tey suñu leçon mooy idiome. Idiome yi comme ni ñu ko waxee expression la loo xam ni mën nga kaa bañ a fekk ci benn langue dem beneen langue fekk fa kon ñoom ay jumla la yoo xam ni ay mots groupe mots yoo xam ne dañuy mokkal bi ci nekk moom mooy to hold one's fire. To hold one's fire. da ngay wax ci olof mooy lan mooy nga téye sa bopp français naan ko se retenir maanaam nga garder sa sang-froid. Exemple su ma gisoon jigéen ju rafet muy daal nii wala waa joo xam ne ku soxar la saaga ma ndey ma dem bëggee dóor le fait que ma bañ kaa dóor looy naan I hold my fire mooy téye naa sama mer ba dóoruma ko wala téye naa sama bopp ba déw ma dox ci kaw ndaw su rafet si jàll. kon boobu mooy suñu première expression idiomatique. suñu deuxième expression muy expression boo xam ne bu siiw la ci suñu langue ak français wala ko bu mu doon muy don't have it told. Don't have it told. olof dinaan suba la suñu xew mi bu leen ko kenn nettali nga dem français naan la à ne pas rater wala ne ratez pas kon nag mooy bu leen ko kenn nettali expression la boo xam ni raar nañ gis ko ci anglais kon nag don't have it told mooy bu leen ko kenn nettali. Tomorrow is my wedding. Don't have it told. suba mooy sama mariage bu la ko kenn nettali kon boobu suñu deuxième expression. suñu troisième expression muy lan beat around the bush. To beat around the bush. yaa naa dégg mooy lan tourner autour du pot. jàkkaarloo faatu mii mu naan la loo may doyee nga naan ko seega dama laa xool ma la xoolee di expliquer bañ a wax dëgg ji nee ko dama laa bëgg wala nee ko maa sàcc nangam dégg nga kon le fait que ngay tourner autour du pot loolu français di wax mooy to beat around the bush. Exemple don't beat around the bush wala stop beating around the bush and talk to me. bàyyi tourner autour du pot te wax ak man kon nag suñ troisième expression mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel. suñ quatrième expression et dernière expression mooy to beat a retreat. To beat a retreat. Exemple nga taxaw yow daam di waxtaan ak benn xale bu jigéen fekk sa papa dafa fii bëggul ngay waxtaan ak xale bu jigéen mu ñëw nga gis sa papa mi ngi ñëw nga beat a retreat mooy dangaa yollee ko daw te yëgu la. Exemple su ma nee I beat a retreat yesterday when my father came. damaa yolleekoon démb ba sama papa di ñëw kon nag ñu bàyyi ci xel yii mooy ñeenti expression yi nga xam ni moom la ñu bindoon muy ñeent yi ngeen gis. réponse bi ñu doon xaar nag mën naa am nañu ko joxe mën naa am nañu ko joxewul mais nag nan lañ koy wax ci anglais mooy egg. egg E-G-G mooy lan E-G-G kon nag ñu leen jox di daje ba yeneen cours ci même chaîne